màggatum séeréer bu ko ndaw jël séeréer def na la war màggatum caga bu ko ndaw toog te ñëpp def na la war mën naa la yow si loone man mu mala waa ñàkk nga kersa di dama xamul wéeru koor gi lan lañ si namantee 10 ans 10 ans xam nga ñëwati nga baax na rek yow dimbali ma waxuma loolu de yéen seen cuuj yu bëri wax yooyu anañu seen ñaari cuujoo cuuj yi ñu ngi seen kaaf te la maa bëgg nga dem ñetteel leen man damay dem yow foo jëm lu so yoon si fu ma jëm léegi daal man ma wax la fu ma jëm nga wër si mbedd bi di ma kaa yow Papa Thioukou ëppal nga de danga maa xamee ay kaa nga di ma sosal nii musuma laa sosal bi nga commencé wër di rambaaj nga sosal sa bopp waxuma lool sax yow foo jëm 10 ans yow looy dégg lan mooy sa yoon fu ma jëm léegi bu ma la waxee foo jëm léegi après lan la léegi pale laa jëm pale waaw booboo la dese woon yow looy uti pale sure mooy wul pale ma sa yoon mooy wul pale damaa bëggoon sooy dem ma gunge la laa ilaha illallah woo wannaat ko pale laa jëm te Macky Sall soxla wu rambaaj foofu lan nga ne fan nga jëm pale yow lan ngay uti pale yow lu sa yoon si lu may uti pale bàyyil wax jooju du sa yoon xanaa man war maa dugg pale moo ma jaaxal di la nga fay utee ma jaaxal démb damaa tëdd di nelaw ma tëdd di nelaw jékki-jékki jaay sama téléphone sonné ma xool muy président Macky Sall moo ma doon woo président taw président moo ne ma naa ñëw jëlal ko mesure Montega pour korité bi nee na ma ñëw jëlal ko mesure pour korité bi da nga doon gént ba nga tëddee ba nga nee tëdd di nelaw ak ba nga nee président laa xam ne da ngay gént non loolu mënul nekk dëgg yow mii la président o noo yeewul xalaatal leneen da nga doon gént yow mag ju mu wax la président woo ko pour mu ñëw jëlal ko mesure pour korité bi nga naa may gént yow mi waaw Disa loo may niitee nii ah yow yaa jëlal président mesure yow da ma see xeeb ah man li ma gën a jaaxal sax mooy yow kañ nga fi doon tayoo te yëguma ko kon yow yëgoo loolu mosoo xam loolu depuis Senghor ba Macky Sall chaque événement maa leen di ñëwal te ma wax la leen fii ñu ma fi daggalul bëriwul de xanaa Sonko rek laa fi daggalul mais depuis Senghor ba Macky Sall maa leen daggal xam yow mënoo di wax yu rafet lan mooy ay dagg Disa bu ma dugal de yow laay waxal bu ma dugal dëggu ma fi ma waxee non bu ma dugal lu ma wax dafa leer yow sax léegi xam na laa bëgg yow ñaan na ma rek ma daggal Sonko ma daggal ko te yow ni ngay wër di wax doo ñëw ma may la Sonko 3e femme laajuma la yow cukku ëppal nga de ba mu waxatee cukku ma ñuus la de réew li ngay réew mus naa kaa gis yow ni nga ëppalee sa verre yi nga mel ni mécanicien Disa ka nga naan mécanicien moom waxatee mécanicien moo ñuus la de li ngay réew xaaral ma jóg dem sax ndax fii ay mag yu ñàkk fayda fi nekk su ma fi toogee léegi ma ñuus fi nday mag war na la demal ngay mel ni jëm sa baraawul sa couleur yu bëri chaque jour bu la neexee nga verte bu la neexee nga rouge bu la neexee nga orange man dina ànd ak yow biir palais Macky Sall war maa recevoir ngay wër foofu di utloo kaa ba mu refilé ma loolu daa mën a nekk c'est impossible waaye du ma ko def waay du ma ko def boo mu nee nga changé weeru koor gi ngay wër si dëkk bi di rambaaj ji